asalaamu aleykum. kooku. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kay. man de xoo gi ñuy xëcc nii alaaj. xool mu ñu ko tekkil daal. mën na ñëw rek. mën na ñëw rek. xoo di moom kenn xamul lu mu nag. déet un xar day xoo. waaw waaw nga dëgg de. loolu kat si de moo ko fi génne. un xar day xoo. sama xarit bi Amary Seck Mbaaw. Amary Seck Mbaaw. ndeysaan sax loolu la may fàttali. bokkul ak meeru Mbaaw. daf naa man sa papa. ancien meeru Mbaaw chaque jour moom si dañuy wax des xar. un xar day xoo. waaw waaw. un xar Amary Seck. un xar day xoo la. mooy futur maire Mbaaw. ah oui. Mbaaw gan. foog naa ko de. Mbaaw bëgg naa ko def Mbaaw mooy sama candidat man Mbaaw nag garaawul quoi naa bàyyi rek xaritu Njaay Doos bi rek mooy Obama non te du moo fa nekk nii. waaw ma xatu xaw ma fa keneen naa garaawul naa ko teel rek mooy sama candidat. waaye ma def ko sama candidat waaw. waaw sama xarit waaw kan la kan. Amary. non Amary xaw ma. sa xaritu doom la. Amary góor la jigéen. bàyyil yooyu. waaye Amary góor la kan nag laaj. am na jigéen tudd Amary de. déedéet kii góor la de ndeysaan. bàyyi jàmbur. yow suñu dëkk am ku fa tuddoon Amary Gadio. déedéet am na. jigéen la waaw maa ngi nuyu bu baax Amary Gadio. waaw mais kii góor la Seck. waaw non dama Seck jéeri ba sama jàmm ba Papa Diagne yal na ko yàlla yërëm. am na jigéen tudd Amary de. am na beneen Amary defe naa kër Moussa yëpp sax am na Amary defe naa. moom maa dafa bëri ay Seck déggul naa Seck néegi Mbaaw mbeng non ñooñu dañ leen di faral di tuddee yenn saay gis naa ko jigéen koo xam ne moom sëñ Fallou lañ ko tuddee ndax waajuram ni meloon ci jëm ju tedd. man am naa rakk ju tudd Samba. waaw rakk bi ku jigéen ku tudd Samba. man xam naa ko tudd Moussa. am naa sama ko tudd góor la. am na gis naa ko tuddee doom suñu xalif bii nelaw Chérif Abdoulaye. te jigéen la. waaw ñu koy woy Chérifa. waaw jeena kay waaw man daal léegi nag man maa ngi ci Obama. bàyyi li yooyu ngay def noonu Mbaaw. moom sax dafa mel ni ne Obama la àndal li. baax na. nee na ma ñaanal ma Obama mu am deuxième mandat rek. léegi nag fi mu toll nii xam nga réeroo amul ñàkk a moo am. léegi ci woon nañ. Obama de alaaji xam nga Seck man yow laa. alaaji Obama. man yaay sama sax ca Obama de bu yeboo gayen alaaji. mu ñëw fay ma gaaw. parce que wutal naa ku punkal moo xam ne dañoo xam maire la ak du maire. far mu rali. waaw yow ma ne. réeroo amul ñàkk a waxtaan am bi Cheikh Ndiaye waaw gis nga ko AC ngi nii AC ngi nii di ma ko dëgg la sama rakk ji nag alaaji tey la anniversaire am Mbassa waaw. waaw walaay Mbassa Fallou ndeysaan yal na yàlla guddal fa. amiin Mbassa joyeux anniversaire. sama papa yi Amadou Diagne Focheka tey la anniversaire am. Ama Dieye maa ngi koy siyaar di ko nuyu borom Parcelles Assainies. foog nga fàttali ko waaye Mbassa. déggal Youssou Ndiol nee na ma loo nekk maire du la tax a ñëw dégg nga. sama papa ji Amadou Diagne Focheka tey la anniversaire am joyeux anniversaire. Bon Amadou Diagne. ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fan. dundal loo dund doyul. jot na liggéey naa kër gi. wax dëgg yàlla bëgg dee média ba dee. loo dund rek doyul borom Focheka. waaw Diagne. Amadou Diagne. tey la anniversaire am sama papa. happy birthday mon ko. billaay ndeysaan démb la ni ma ne Chérif na ma ñaanal bu baax. moom day gudd fan rek. waaw. maa ngi siyaar maman Ngena. liggéey rek. yal na yàlla dëgëral seen taxawaay. seen faal ñoom Ba Cissé borom anniversaire. Ba Cissé de daf maa war a démb alaaji. xamoon nga ko kat. xamoon nga ko kat. Amary nee na Obama day falu waaye yow it da ngay fal. Seck daf ma bëgg nag. Seck Mbaaw ma ne waa léegi nekkal candidat Seck Mbaaw. déedéet Seck nee na Obama day am beneen mandat yow it nga am. dégg nga loolu. Seck dafa baax man ku ma bëgg mu bëgg la. Obama moom alaaji. moom incha allah rabbi moom yàlla mën na koo suturaal jàppale. Obama waaw dëgg. léegi alaaji. waaw. Anta Gueye nee na daa réer le portefeuille bu def carte d'identité nationale. dafa war a feeñ de élection yi ñëw na de ak badge port ak bulletin de salaire. lu ëpp 20 000 ma nga ca waaye xam naa nag boo demee moom kayit yee ko gën a soxal ku ko gis daal na nga woote ci 76 616 69 22. voilà sama rakk ji da baax li tujaam maa ngi lay siyaade la nuyu léegi. da baax léegi alaaji. te su tey bi. waaw parce que tey moom mooy la kaar la ñuy tàggatoo. kon nag bu Simeer moo jël dogal boobu nee na tey mooy la kaar dafa am ay éléments yoo xam da ko war a teg. voilà léegi nag
Jolof Chicken waaw kay Jolof Chicken ak nag Costiel ak Expresso opérateur téléphonique bu baax bi ñoo leen may nag seen émission bu baax bi leen Ndomba Wane voilà jërëjëf jaajëfal itam alaaji lii Dakar Times bind tey ci suñu émission matinale bi 7h30 bi nag waaw vraiment loolu nag internautes yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax alaaji ak nga xam ne itam dañuy seetaan ci télé bi dañu déglu ci rajo bi nag ca dëgg-dëgg mënuñ leen a fay dëgg la ndax bu dee yow sa waa kër ak sa waa kër rek alaaji doo yegg 100 déedéet nañu xam ne dëgg bu ñu demee nag ba ngay yegg ay 4500 di laal ay 5000 YouTube ba gaañ ci direct nii rek ngay am ay 10 000. YouTube dem yëf yee neex na. plus de 10 000. waaw plus de 10 000 loolu nag. dafa boole information loolu nag alaaji nit ñi la. nit ñi ñoom ñoo fay dugg di. waaw xar dugg fa. fas dugg fa. nit ñaa fay dugg kon nit ñooñu nag. ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. bëti kese dugg fa voilà bëti kese dugg fa. xaalis fay dugg internet. voilà très bien fay seen xaalis suba teel gi jot lépp loo xam ne da nga koo jàpp nga bako ni ñu suivre nag ci suñuy plateforme vraiment ñun mënuñ leen a fay waaw bu ñu demee nag bu bind daal ci sondage yu mel noonu waaw kay leen koy sant leen gërëm bu wér waaw waaye moom tamit mut baan tamit ñàkk ki ñaan ngeen man taskatu xabaar laa ñii taskatu xabaar lañu du ma leen waxal du ma leen yokkal promotion dugg na fi génn fi waaye day seetaan comme sénégalais dégg nga def sondage comme sénégalais xëy nag daal di koy bind sant ko ci gërëm ko bu ko defee nag ñun aussi ñu gën a góorgóorlu dégg nga sas la de waaw luñ doon woddu kàddu gi daal alaaji ñu gën koo wodd waaw luñ doon rafetal mbir mi muy gën a neexit waaw ñu koy gën di rafetal muy gën a neex te mu bañ a am daal ñagas-ñagas wala boog bëgg lu neex nit ñi ba tax nga fay bàkkaar wala bëgg lu neex nit ñi tamit ba tax na nga fay wax yoo xam ni waxuwul ba fàtte askan wi parce que askan wi ñoom ñooy seetaan wallaay ñoom ñooy déglu boo nekkee seenu jaam dégg nga nekk seenu jëwrin alaaji di leen xëyal di leen gontal di leen liggéeyal bu boobaa it ñu topp la rek ñu topp la dëgg la waaw waaye nag boo jiitalee sa bakkan moom ba fàttee jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ak la la faloon bu ko defee ci suuf rek nga jëm waaye ko fàtte askan wi kon nag askan woo moom mënuñ leen a fay di nga xam ne ñoo fi ne de alaaji ni nga coppatee beñe bi naqari na ma maa la daan njëkk a ñam chaque jour waaye tey xale bi xaw a naajee ñëw ma commencé wax mënu mu cee coppati nga coppati ci beñe ba alaaji mi c'est que del teel bi alaaji mi ak beñe bii alaaji fi ngay mujjee ak beñe bii ak man nit ñi nañu dégg de waxal dugal nga ko sa gémmeñ ngi mën a too waxal alaaji waxal waxal alaaji day ko lok beñe alaaji war ngaa lok beñe nii ba mënoo wax ci micro bi alaaji waxal maa ngi wax de on ne parle pas la bouche sa papa xoos na sama ginnaaw bi ñu li ma maa ngi naan sës nga ko ba ci miiru suy bi ma ne ko waxal alaaji defarwaat dama jël beneen bi yóbbu ko pour mën a wax ñun bi ñuy xale ba ñu leen doon jaay benn dërëm bu ko tuddati bañu dërëm dafa amati fenn réew mi dërëm nga gisatul dërëm sax amatul dërëm kay ñaankat yee koy ñaar dërëm sax léegi xoolal xale imagine xale léegi juróom nga leen di may jëm kaw bis bay soxlaa téeméer nag am na daa baax lan alaaji kii laa ko def décoration waaw alaaji ko def connexion waaye du àgg alaaji tës bi tey tës bi nag ñaari bakkan yu rot la ñaari tës yi ay nit waaw moo tax nag mu nekk lu naqaree policier bi alaaji bi mu faatoo ak léegi am na fukki at ak juróom-ñett 18 ans déglul de ñu ngi tuddoon Alioune Ndiaye ñu ne ay rebelle la ko dóoroon bal ba muy ñetti yoon ñetti bal ñu denc ko Touba doom yi nee nañ biñ koy denc Touba ba biñ koy denc ñu jéggal ma alaaji yaram baa ngi génnee deret ba tey dund lu méttee Macky Sall mii moo nekkoon ministre intérieur ci jamono yónnee fa jaxal saako ceeb ak 90 000 waaw Ndakaaru ba Kaolack boobu benn ñaar non saako ceeb ak 90 000 ministre intérieur jiite woon police yi dama nga ñëw rek waxam nga dagg bii day tey dégg nga continuer dégg nga seen tante it mi nga xam ne moo yoroon dossier bi dañ ne woon ba buur dajalee xaw ma lam ko yore loon est-ce que mat na million sax ñoom ñu ne 700 000 xaw ma la 730 xaw ma daa xool par lan leen fay dégg nga loolu waaye loolu it yorinu tànta ja it lëfa nga ca waaw doom yi ñooy wax de du
samay kàddu de lii ma fi wax jaxal beeg yëpp doom yee wax waaw policier ba nag Aline Ndiaye la tuddoon dégg ñu dóor ko ñetti bal mu faatu ci toolu xar yi Soumer jox ma doom yi ñoo ñëwoon fii tey Sen TV ngir def benn dénonciation ndax suñu papa policier la woon ñu koy wax ay mu décédé woon en 2003 en Casamance mu nekkoon attaque rébellion benn dëkk bu ñuy wax Jamaay yàlla bi mu dogalee loolu nag état bu Sénégal ñu doon xaar si ñun ngir ñu taxawuñu fay sama papa ay droit yi mbam mat sëkk waaye à notre grande surprise li nga xam ne moom lañ constaté ndax jamono jooju ñun ay xale lañ woon ñu envoyé une somme boo xam ne de 728 304 ne loolu lañ fay sama papa comme capital de décès boobu nag ñun ay tuut tànk leen suñu waajur bu jigéen topp na dossier bu ba sonn ba yàlla ni mu koy moomay en 2010 moom it yàlla dogal de 2003 jusqu'à nos jours ça fait 18 ans kon dossier bi bu ñu doon wax ne nit la dañuy wax ne majeur na kon moo tax ñu toog ak naqar ak tiis boobu suñuy jàng yàqu suñu lépp yàqu état Sénégal bàyyi suñu famille en rade toppatoowun famille Aliou Ndiaye fa Aliou Ndiaye te mu nekkoon un fonctionnaire de la police nationale rebelle yi ñoo ko boom ñett bal leen ko jam parce que mon papa ni ñu koy suulee si biir bàmmeel moo ngi nàcc ba ni ñu koy suulee si biir bàmmeel Touba fa lañ ko robee moo ngi nàcc muy mitit bu métti état Sénégal jamono jooju Macky Sall mii moo nekkoon le président moom moo nekkoon le ministre de l'intérieur moom mi nekk tey jamono ji président du Sénégal moom moo nekkoon ministre de l'intérieur ñëwu fa mu yónnee ñu benn somme de 90 000 ak benn saako ceeb ne loolu mooy njaalam Dakar ba Kaolack 90 000 francs si njaal loolu lu dafa yéeme daal waaw fan suñ dossier bi nag si suñ benn loxo benn tànt lañ ko jëloon teg ko moom nag yàlla dafa dogaloon mu jàng droit jaar na si les barreaux des avocats def examen bi yàlla def mu échec ñu koy wax moom lañ jëloon dossier bi teg ko si loxoom. moom lu mu bokk ak yi loolu lu ngeen bokk. moom li ñu bokk moom mook sama yaay ñoo bokk baay. ok kon yaay la ci yow. yaay la si ñun. moom moo yoroon dossier. moom lañ jëloon dossier bi teg ko si loxoom. ok d'après moom bi mu yoree dossier bi li nga xamante ne da ko ci waroon def lépp def na ko ci ba ñu jox leen yéen somme boobu noonu 700 et quelques millions ngay wax. si liñ yaakaar si liñ gis. ne moom nee na moom def na li mu war a def bañ fay ñu somme boobu. mais xel moom mënut a jàpp. xoolal waa Batalo Joola. dama xam ne rek nit ki nga xam ne rek sax bon bu même bu doonul sax dara mais am na nu koy indemniser. mais koo xam ne yow c'est un fonctionnaire de la police et d'autant plus mu nekkoon koo xam ne dese woon na ko 11 ans de service. dernier salaire am année bi mu gaañoo 2003 dernier salaire am ba léegi nii jotuñ ko. banque bi nga xamante ne fa la waroon fayeeku ñoom indiwuñ leen salaire am bu mujj bi. ba léegi jotuñ ko. d'accord léegi nag yéen da ngeen a jàpp ne maanaam seen tante bi moom da cee laale. jàpp nañ ne laale na si. jàpp nañ ne liñ ñu fay du yoon. parce que yéen boobu ay xale ngeen xamu leen woon lan naka la. boobu ñun ay xale yu ndaw leen woon. kenn majeur gutoon. bi leen état du Sénégal di leen jox 700 et quelques millions yooyu noonu sa yaay dafa ñëwoon. sama yaay ñëwutoon taxawutoon daa jékki-jékki daal woo sama yaay na ko. kan moo oo sa yaay. moom suñu tante bi. moo oo suñu yaay. na ko demal trésor bu Kaolack. yaakaar naa gars yi am na lu ñu leen dugalal. dañ ko sa yaay da leen defal procuration da ko defal procuration pour mu mën a récupérer xaalis. defaloo ko procuration en tout cas de toute façon daal waxoon na sama yaay na ko. Marie envoyé ma sa carte d'identité sa photocopie carte d'identité ñun nag bi mu envoyé loolu bi ñu demee ba màgg ba def suñuy réflexion lañ jàpp ne ak carte d'identité photocopie carte d'identité boobu noonu moom da see sukkandiku def genre procuration parce que jàng na droit. parce que jàpp ngeen ne état du Sénégal jox na leen lu ëpp lu. ñun jàpp nañ ne état du Sénégal fay nañu lu ëpp 728 304. seen tante bi moo ko lekk kon. moom daal moom leen accusé. waaw mais jàpp nañ ne état du Sénégal ñun fay ñu 728 304. sa yaay avant mu doon génn àdduna la leen waxoon ci problème bi. sama yaay kañ def ne moom dossier bi xanaa mu dee moo tax mu bàyyi ko mu dee ba ni yàlla dogalee nag la mu dogal ci moom en 2003. misère na ko dafa misère dossier bi. d'accord léegi yéen est-ce que dem ngeen seeti kilifa yi nga xamante ne nii maanaam ñoom ñooy nekk police pour wax leen problème bi ni mu demee ak lan lañ leen ciy conseiller lan lañ leen wax. bin fa jegee dem bin fa demee policier bi nga xam ne moom la ñuy détaché foofu noonu bi nga xam ne mooy yor ay affaire passion yooyu bi ñu demee won ko dossier bi
sama yaay bi mu demee dem fa moom ak suñu benn grand frère daf na ko waaw bon da ngeen di defaraat dossier bi bu ko defee ñu fayaat leen 500000. policier bi moo ko wax loolu. moo ko wax loolu policier bi nekkoon foofu à l'époque. da ngeen di defaraat dossier bi ñu fayaat leen 500000. mais dégg loolu jox ñu une somme de 728 304 ñu ne nga demaat ñu ne la defaraatal dossier bi ñu fayaat leen 500000 mooy kon da ngeen di defaraat dossier bi ñu jaaraat seen kaw. parce que da ngeen a jàpp ne dañoo jaaroon seen. kañ dañoo jaar suñ kaw dañoo triandé un agent de la police boo xam ne on l'a abattu 3 balles froidement ñu koy fay une somme de 728 304 dama xam ne pédale yi nga xam ne dañuy dem sax mission bu ñuy waaji mission li ñu leen di jox bu ñu demee mission ba ñëw day ëpp prime yi day ëpp 728 304 sakandama nag koo xam ne il était sous les drapeaux. d'accord seen tante boobu nga xam ne moom moo yoroon dossier bi yéen seeti ngeen ko dem toog waxtaan ak moom ba mu wax leen ne leen lii lañ leen. dafa noonu ak ñun ndax jour bi sama yaay ootee dem si yaayam wax ko na ko moo lekk suma xaalis daf ne day porter plainte. waaw bu ko neexee mu ne day porter plainte parce que jamono jooju amuñ kenn koo xam ne ku ñu féete la fen sama yaay benn grand frère am la wax ko na ko a jëloon dossier bi teg ko sama loxo si loxoom yéeyu si yàbbi si jamono ji moom elle est nanti fu ko neex lay dem actuellement si àdduna bi. jàpp ngeen ne seen xaalis moom lay tukkee. moom lay tukkee te bu taxawoon nii en chair en os ma wax ko man dossier bi bañ ma si dara. léegi lu ngeen bëgg maanaam li nga xamante ne état du Sénégal da koo fayoon seen papa comme yéen a ko moom yéen ay doomam mu seen tante bi jox leen. mu jox ñu ko état Sénégal nañ def li ñu war a def. da ngeen koo porter plainte. non ñun porter gun plainte mais dañuy def dénonciation ba noppi. waaw te moom nag fu mu ñu woo dinañ ko wuyu. est-ce que yow accusation yi ngay def nii yëpp tamit fan nga ko teg fan la fondé wu. waaw mais fi mu fondé wu dafa yomb. ñun dossier bi képp koo xam ne jël leen ko won la ko même les anciens de la police c'est ce qui était à la police biñ leen wonee dossier bi dañ ne non lii munta ne déedéet rémunération bi munta ne mais comment faire amoo fooy jaar su ma ñaara rak réussiroon nañ concours police mais on les a dégommés parce que peut-être lu tax ñu dégommé leen jot nañ ne ñooñu bu ñu réussir police tey ba dugg biir police dossier bi dinañ ko yëkkati teg ko si table bi réglé ko te ñi nga xam ne ñooy doon les fautifs dinañ leen teg ci yoon. waaw dinañ leen teg ci yoon. waaw man maa ngi tudd Abdoulaye Ndiaye Aliou Ndiaye moo sama papa. dossier bi nag la sama yaay waxoon rek moom laay topp. daf na woon dossier bi xanaa ma dee comme que yàlla dogal na nag màgg nañu majeur nañ dossier bi dinañ topp état Sénégal wax waa état Sénégal lan moo tax ñuy fay suñu papa lii lan moo tax ñuy fay ko lii. koo xam ne il était sous les drapeaux nekk un fonctionnaire plein ñu koy fay 728 304 abattu de 3 balles. d'accord léegi yow appel booy lancé la ministre de l'intérieur mbala président de la république mbala kan ngay lancé. man j'interpelle directement le président de la république Macky Sall. parce que à son temps c'est lui qui était moom moo nekkoon le ministre de l'intérieur à l'époque en 2003. moom moo nekkoon ministre de l'intérieur bi moom Macky Sall le président Macky Sall moom moo ko nekkoon. te xam naa ne lii yëgu ko. waaw lii yëgu ko bu ko yëgoon du demee nii. lii bu ko yëgoon moom président Macky Sall du demee nii. waaw kon nag dañoo bëgg que la justice soit faite. ñun justice lañ bëgg mu am. parce que ñun xam nañ ne lii ñu fay suñu papa lii jaarut yoon du dëgg du yoon. yàlla yàlla dolli sutura rek. seen bàyyi bi yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe. amiin ci man réew mi de. métti na de. naan de policiers risques yi ñuy jël yëpp ci seen métier. yal na yàlla dolli sutura. amiin yàlla balaa amiin. au-delà de kii faatu sax da ngay gis ñu bari ñu am ay gaañu di kaas. parce que après blessures yi kenn du leen toppatoo. blessé de guerre yi kay ñëpp gis nañ leen fi. indemnité yi mooy loolu. dara du ci bari. doo ci mën yor sa benn njaboot. comme ñoom seen métier risque la àndal nag. taxawu leen taxawu njaboot gi da ciy baax. ku dee ci toolu xare moom. ci réew mu am yoon. daañu la taxaw. loolu 700 000. gars yi dañoo ñëw Sumer. autorité yi nga koy dégg. président Macky yi nga koy dégg ata waa kon ñëwal machine. tailleur machine.
gunge ci sama kër gi ba xet gi neex duma toog duma tàyyi man daal de moo koy wëri parfum Novelas suñ ko bis ki kër gi xet gi day neex parfum Novelas mooy waaja lii mooy parfum Novelas parfum bi dafa neex forest bi dafa neex saxaaba bi dafa neex lii mooy parfum Novelas parfum bi dafa neex almadina boo ko bompee xet gi day gungune lii mooy parfum Novelas baxuur bi dafa neex brise marine bi ak yépp a neex. Vous êtes nouveau bachelier ou étudiant à la recherche d'une formation de qualité, EMIA, Université africaine des sciences et technologies, vous propose pour la rentrée académique des licences en agronomie, génie civil, énergie renouvelable, électrotechnique, informatique réseau, management appliqué, gestion et développement des organisations, gouvernance publique. Pour plus d'informations sur nos filières, veuillez visiter notre site web www.emia-sn.com ou appelez-nous au 33 824 63 10 ou au 77 669 61 61. Adresse Sicap Foire. EMIA, l'école des leaders du développement durable. Opération Bindu ji ci liste électorale yi bu fekkee ne le 22 janvier 2022 dina fekk nga matal 18 ans sëkk alors jógal bindu ji ci liste électorale yi demal ci sa commune ba nga dëkk wala préfecture wala sous-préfecture yóbbaaleel sa certificat de résidence ak sa carte d'identité boo amul carte d'identité yow jeune bi demal wuti ko te defal attention ngir ñu bañ la ca bindal ne peut pas voter yéen jeunesse bu Sénégal réew mi moo leen soxla ndax yéen a ko war a liggéey kon balaa le 14 septembre dem leen bindu ji ci liste électorale yi ndax nag lu jeune mën a def kenn du ko dénk mag bu leen bàyyi kenn di décider ci seen place jeunes yu Sénégal jóg leen bindu ji ay ca Fall takku jóg message bi Bougane Gueye Dany di administrateur de société moo leen ko baaxee. Allô? Vous m'entendez? Du 6 au 12 septembre, Jumia vous apporte la Fun Week. Samsung Galaxy A12 à 75 900 francs CFA. Tecno Camon 17 à 86 900 francs CFA. Écouteurs Bluetooth à 5100 francs CFA. Et plein d'autres téléphones et accessoires. Rendez-vous vite sur jumia.sn ou appelez au 30 102 21 21. kan moo mën a expliquer succès wu Jollof Chicken Jollof Chicken fii ci Ndakaaru Jollof Chicken ci réew mi yëpp ouverture Jollof Chicken Touba yéen a ko doon laaj ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jollof Chicken di delluwaat ba Touba loolu jeex na tey ndaxte Jollof Chicken am na ca Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken bu nekk Touba janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste gannaaw Jollof Chicken Touba dañu ubbi Jollof Chicken Nord Foire le 28 août Jollof Chicken Nord Foire le 28 août ca wetu rond-point Yënguleen janoo ak rond-point unité 26 Jollof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi waaye nag Jollof Chicken mi ngi waajal ubbite Jollof Chicken Bargny Jollof Chicken Kër Massar Jollof Chicken Louga Jollof Chicken Tivaouane Jollof Chicken Kaolack Jollof Chicken Médina Rue 6 kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste Jollof Chicken Nord Foire le 28 août janoo ak rond-point Yënguleen en face rond-point unité 26 bientôt Jollof Chicken Bargny Kër Massar Louga Tivaouane Kaolack Rue 6 Jollof Chicken une fierté bien sénégalaise. Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. nguuru réewum Sénégal gi yëngu ci Millennium Challenge Account Sénégal 2 ak réewum États-Unis bu Amérique gi yëngu ci Millennium Challenge Corporation ñooy amal ndaje mi yoonal li jëm ci sumbu Compact Energy ci alxames juróom-ñeenti fanu septembre atum 2021 ci teewaayu njiitu réew mi di Macky Sall Compact Energy gi sooxeekoo ci lëkkaloo réewum Sénégal ak goog Amérique nag ay mbébétam ñu ngi jëm ci wàññi ñàkk jaare ko ci suxali koom-koom gi koomaluk ñaareel bi lonku googu réew mi tënk mu ñeel lim bu tollu ci fukki million ak ñaar ci ay sénégalais muy lees nama jaare ci MCA Sénégal 2 ci apub ñaari fukki at ndajem sumbu moomu nag mooy dëppoo ak tàmbalik projet bi MCA Sénégal nara doxal ci diirub juróomi at képp ku ci bëgg yeneen xibaar demal ci site web bu MCA Sénégal 2 ci Facebook bi wala ci chaîne YouTube bi. Zik FM.
Voici Trafic News. ana foo leen ne. Waaw. aja demal. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic sur la 89.7 pour ceux qui veulent passer sur l'axe ralliant Cité des Eaux vers Castor, Jarico Solida, Foflé, il y a moins d'embouteillage seulement au niveau d'intersection. Pour Castor, c'est là-bas que vous allez patienter pour pouvoir continuer la circulation. Dans Foflé, c'est un point de ralliement de plusieurs véhicules. Donc, cause pour laquelle la patience s'impose. Pour que faire nak ginnaaw intersection bi mën ngeen jël seen droite mu ngi leen yóbbu du côté rond-point Liberté 5 amul jafe-jafe wala sax ngeen progresser sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Marché Salem Foflé aussi vous allez croiser les véhicules sortant sur l'avenue Madiaye Sall bu dee nag da ngeen bëgg a tàllal sur l'avenue Bourguiba vers le rond-point Z2 Foflé aussi mun ngeen progresser tranquille à défaut de signalisation bu dee nag intersection bu Cité des Eaux Foflé aussi tey pas de souci mën ngeen fa jàll malgré nag ay wutu yu bëri ñoo fa jaare mais nag avec la présence des policiers mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation ak boo ko defee aussi am ngeen possibilité pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a progresser sur les deux voies front de terre vers Xaar Yàlla jaare ko nag Saint-Boulivan Foflé aussi amul jafe-jafe naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo choisir le côté opposé maanaam ñi nga xam ne ñoo bay ko Cité des Eaux vers l'échange d'Anne précisément rond-point sortie de Marité Foflé aussi tout autour du rond-point moo am quelques ralentissements boo ko defee aussi mën ngeen fa jaare pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Boulangerie Kappa laata ngeen dépassé service technique Foflé aussi ça circule au ralenti là. jëf waay aywa Soumer ñëwal. ñëw na ba pare jeex na. ah jeex na. ñëw na ba léegi non dépense bi lay xalaat Alaaji. Malick Mbaye Barcelone. ñu ngi lay nuyu bu baax Malick. ah sa xel sori na de. dépense nga wax dépense. non dépense kay. sa xel sori na de. non. dépense. looy wax nii. nga ne kon publicité jàll na. jàll na. ah kon xaaral ba dépense inscription. waaw. ci réew mi. man maa ngi woon ci heure na. jeex na de daal ci la ca des. comment. jeex na de. comment ça. waaw. jeex na de. luñ ju ca la ca des. jeex na de. waa Aline Diop sama waaja. Aliou Diop léegi mu alimaane. waaw Aline Diop ma alimaane. damaa bàyyi boppam. bàyyi li ngay wax. ah sama doom bàyyi waaye damaa bàyyi waaye boppam. Ali bëccëg fukk lay def yëgoo ko. est-ce que du alima. alimaane bëccëg fukk lay def. non mais Aliou Diop moom def. non yow benn la rek. Aliou Diop gars yi dañuy yàgg ak seen patron yi ba jaay xoolal jël seen jikko. Aliou Diop moom def maa bàyyi. Omar Faye da leen di bëgg a ray. ah bon non Omar Faye nag na bàyyi Aliou Diop nag. non man day moom vraiment. man ñu bëgg alimaane doon sax. déedéet man nag alimaane sama mbokk. ah man nag Aliou Diop sama mbokk. kee moom waa Thiès la moom. ah kii itam waa Saloum la. waaw moo tax ma yoon sama mbokk la. waaw man kii sama mbokk nag Alaaji nag. te yow it nag. yow tamit li ngay làq sa ginnaaw Thiès la jóge. dëgg la. baax na léeg-léeg mu làq ma ci ginnaawam kat. léeg-léeg. mu làq ma ci ginnaaw. yéen naa koy làqante. ah man maa ko war di làq de waaye léeg-léeg ma làqu. waaw lalu tubaab yi Alaaji amatul léegi ay kii la li nga xam ni dañ koy def ci miir amatul. yi ñuy def ci miir. la soxna yi daan féete ne ñu leen di aar. mais léegi Alaaji xeetu lal yi xew nii. nga xam ni gauche ak droite foo bëri nga daanu. fu waaye neex teg sa bopp. waaw gërëm waay. man naa ni las rek Alaaji rek. waaw naa tëdd rek. nag sama coono ak li may daw pour bëccëg. dawaay man daal xoolal. yow daal boo bokkee baax na buñ la bokkee baax na. non côté bu ma ci. bu ma bokkul sax baax na. wuy ma Alaaji. man daal chargeur yi na ñuy féete sama bopp bi ma leen di charger rek. mais yow beru woon. ma nga xam boo xëyee daal fekk. waaw non. moom beru fi woon. ah kay. baax na. gis nga Alaaji. wax dëgg de Alaaji. gis nga lii moo yàq léegi àdduna. Mantoulaye man nee ko bàyyam la. yaa ko wax ci kanamam. non même bu ma ko waxee tam ci kanamam tamit amul droit. man may bàyyee mu naan ma papa ndax beru. man damaa bëgg nga beru. mais daf lay fàttali parce que da nga yaa bëgg nga beru. non d'accord na waaye man loolu laa bëgg. non Mantoulaye defal ndax man sa bàyyi laa. mais yaa ko foo xam ne la koy fàttali de. non Alaaji defal ndax Alaaji. da la koo laaj rek. waruma ko laaj. dégg nga ñun ñi ngi wax ci affaire alimaane. laaj ko ba xam ne bu ci suuf lal ba matelas bi ci suuf nga ko teg wala ca kaw la. ak Aline Diop déedéet dafa beru moom ci kaw lay fanaan. non kaw ga sax temps yi dañoo inondé. lii fa fanaan. damaa mujj wàcc. kaw gi mi inondé bàyyi suuf. non kaw gi dafa am taa. yow kaw nga defar fa sa néeg su yaatu néeg bu toll ni kër. defar ko ba mu jekk. looy dem di fanaan ci suuf. inondé wul. gëjuma fa. Alaaji sa doom ji dina wax musiba de. Alaaji gëjuma fa de. ma ngay wax de. Alaaji gëjuma fa de. ma ngay wax de. léegi. gëjuma fa de. léegi Alaaji. ma ngay wax de. nañ dem ànd ak Abba. waaw. waa ji nee na ma ñuy làqatu ci ginnaaw bari na. non yow. dégg nga Alaaji. waaw. seen koñ dafa am tiisu fa am. tiis. waaw toll ci ay juróom fukki at. yéeg ci kaw tarxiis daanu
ci ndox mi dee. garaaw laa lay expliquer nii. ci kaw fan. dafa yéegoon ci kaw terrasse bi nii rek ci kaw. daanu ci terrasse daanu ci ndox mi glissé daal di daanu. léegi nag nee nañ nag xaw ma ndax bi mu daanoo dafa koñewu ci dara wala bon doy na waar. balaa muy daanu sax déjà day am ay blessures yu muy exwale ci suuf. ko wax Chimère jox ñu dëkkandoo bi. fii mi ngi nekk Sam-Sam 3 quartier Bruxelles. nekk tamit mbir mu xaw a yéeme. parce que ñun nag ñu ngi bokk ci équipe mobile bu communal. bu Diamaguène Sicap Mbao. waaw ñun nag dañuy yor benn équipe boo xam ne bu inondation amee dañuy dugg ci commune bi dugg ci quartier yi dugg fépp di def ay intervention. semaine bi passé rek ñëw nañ foofu ci quartier bi parce que dañu gis ay étages yoo xam ne dafa am ay ndox ñun ñu abandonné ko. waaw kër yi bàyyi foofu ndox yi. kër yi ñu abandonné daal. waaw kër yoo xam ne nii ndox mi daf koy nangu seen borom yi du ñu am solution. parce que canalisation yi sori na et puis amuñu moyen pour di ko jënd moto pompe ak yooyu léegi dañuy mujj bàyyi foofu kër yi dem dëkk fi neen. waaw. léegi nag kii fi def accident bi mi ngi ko defee Sam-Sam 3 quartier Bruxelles. bi nawet bi ñëwee waa këram ñu fa nekkandooloon yëpp ak soxnaam ak i doomam dañu mujj bàyyi kër gi foofu dem fi neen. waaw waa ji foofu kër magam la. kër gi lan la terrasse la étage la lan la. étage la première la rek. première. waaw dañuy def benn escalier mais defuñu ci kaw dara mais xam naa ne comme tey ci ngoon xam naa mu am soxla ci kaw. mais moom kese moo fa dëkk. moom kese moo dëkkoon ci kër gi. doon ngeen ko gis muy génn di dem di dëkk. waaw doon nañ ko gis muy génn même démb rek waa kër gi waa koñ bi gis nañ ko muy génn même tey ci ngoon waa koñ bi gis nañ ko muy génn. accident bi nu mu demee. après nag am na kenn koo xam ne ku jegenteeg moom la ku ko doon bàyyi xel. léegi nag moom moo jékki-jékki rek dugg ci kër gi fekk nag léegi waa ji da doon yéeg ci kaw da doon yéeg ci escalier di dox di dem. xam naa nag dafa parce que dafa jékki-jékki daanu ci biir ndox mi. waaw mais daanu rek est-ce que nekkul sax dafa daanu am lu mu koñeeg yooyu noonu loolu. voilà mën na daanu am lu mu koñeeg sinon mën na daanoo ginnaaw bopp bi dal ci karo yi. waaw. waaw parce que mën na daanu bopp bi dal ci karo yi après nag ci la copain bi ñëw dem di ko yëkkati mais dafa tiit. ci la woo sapeur nag sapeur ànd ak police Sicap Mbao ñëw bi ñu ñëwee rek ñoom ñoo ko mujj génne ak famille bi yóbbu nañ ko. kon faatu na. waaw faatu na waaw. da ko fekk daal mu dëpp. waaw da ko fekk mu dëpp bi situation bi metti mooy moom nag moom ñemewul parce que tamit xam nga rek comme jamono bi léegi mën nga yëkkati nit ñu ne yow la wala dara. waaw. après nag ci la génn moom signalé police signalé sapeur ñoom nag ñoo ñëw def intervention bi génnee ko. moom mag la. mag la waaw mag la kay parce que am na ay jabar am na ay doom yu mag. waaw xam naa ay âge ay 50 quelque moom. moom lan la dafa feebaroon wala dafa kii wala lan la dafa amul woon yaram trop dafa kii lan la daal. waaw amul woon yaram trop moom mais feebar moom xamuñu ko ci moom nag parce que gisuñu ko mu tëdd gisuñu ko daal mu entré hôpital. waaw mën na feebar nag mu nekk mu dévaler ko wala lu kenn xamul ci moom daal mais en tout cas daal liñ ci jot a gis moom. gisuñu ci woon moom feebar boo xam ne mën na ko rey man nag miinuma ko woon et puis man tamit xawma ko. voilà en tout cas daal koñ bi mu décédé moom miin naa ko dama fay dem gis naa kër gi xam naa kër gi daal rek maa ko pompé. mais en tout cas daal da doon yëg ci kaw mu tarxiis daanu ci ndox mi foofu la bakkanam yëpp. daal ñàkk na bakkanam nii daal. waaw ñàkk na bakkanam sapeur ak police jël nañ ko yóbbu ko. d'accord ndeysaan. waaw ñun ñoo bu Géejawaay xam naa. waaw xam naa dañ koy yóbbu rek xool ko. d'accord mais situation kër yu mel noonu bari na fa de. situation kër yu mel ni bari na fi même kër gi mu taxaloo rek barki démb suñu benn coordonnateur Mouhamed Sarr mi ngi wax borom kër gi mais kër gi dañ ko war a toj. waaw Mouhamed Sarr xam naa ko tamit xeex lool ci inondation yi foofu. ci inondation mais mi ngi koy wax borom kër gi mais borom kër gi lim ko ci tegal mooy ñun amuñu moyen. dëgg la. xam nga tamit jamono bi boo xoolee ñu bëri këriñ dëkk xam nañ ne baaxul. waaw. situation bi baaxul. mais xëy na tamit nit ki balaa nga ko naan génnal sa kër mu am fu mu dugg wala moom lu mu lekk. parce que ki nga xam ne nii day xëy taxale dépense bu mu añee taxale reer taxale ndékki kooku tamit bu fekkee ne am na kër goo xam ne am na problème dafay dee rek mais du fa génn. dëgg mais moom comme moom kese moo fa nekkoon fan la doon lekkee xanaa dëkkandoo yooyu ñoo ko doon. waaw xam naa wala mu génn rek comme jamono bi léegi mën nga génn jënd sa benn mburu dugg si waat mën nga duggaat génnaat. d'accord parce que xëy na tamit lu yóbbu famille bi yëpp bàyyi ko foofu tamit loolu tamit beneen affaire la xamuloo lan la. dëgg la tur bi nan la tuddoon moom. Dieng la tudd Dieng. Dieng daal lañ ko doon woowee. waaw Dieng lañ ko doon woowee kër magam la. am ay 50 ans ñàkk bakkan. waaw ñàkk bakkanam ci ndox mi am na jabar am na ay doom tamit. dëgg la mais à part bii nii gisu leen beneen cas bu mel ni amul ñeneen yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ndox mi. en fait même koñ bi foofu même koñ bi même pas 100 mètres semaine bii passé ci biir taw bi ay drainage. ay fii doo fi drainer damay drainer fii doo drainer fii damay drainer fii ndox mi jaar du fi jaar génnee ci buur kër gi yëpp dóor. nii même pas 1 mois ci nawet bii nii te nawet defagul 2 mois. mu faatu ci foofu. mu faatu.
loolu daal kon ay dommages collatéraux yoo xam ne la ndox mi moo ko jur. yu métti kay ndox mi moom ku ne gis na tamit situation bi am. vraiment jàmm gën si Kamba moom situation bi métti na barki démb ci tali Maam Jaara bi gis nañ fi courant bi day fas. ci kaw tali bi nii ci tali bi fi ñuy raxasee oto yi. dëgg la kon jërëjëf jaar fa ak sa fas doon daw dépense di yóbbu sa kër di suturalaw courant bi rey ko. dëgg la kon ñu ngi lay. nga delluwaat toogaat sa gars yi fa nga doon fréquenté di fa ñaanaati fukk di ñaani sa après nag yow yaay delluwaat ci société bi def fa dara. dëgg la ndeysaan. waaw te loolu yëpp tamit vraiment ñu ngi wax état daal mu jël ay matuwaayam ci commune Diamaguène Sicap Mbao inondation bi mi ngi rey nit ñi mi ngi rey fas yi te fa mu jëm kenn xamagu ko. d'accord. waaw. maa ngi lay gërëm di la sant kontaan naa kon daal jéem nag ñàkk na ba kanam noonu ci guddi gi nii. waaw ban heure la ay 20 heures ah. ay 20 heures ah. ay 20 heures 21 heures. d'accord kon jërëjëf maa ngi lay gërëm di la sant. baax na jërëjëf. ci moom inondation yi tamit. yal na yàlla dolli soto. amiin yaa rabbal aalamiin. dina waar de. dina waar de. donc yàlla yërëm. amiin. mais day. faatu na faatu bu metti. waaw. dëkk yow kese. moom doo nga dëkkoon. nee na ndox maa nangu kër ga. njaboot ga dem bàyyi ko fa moom. léegi moom mu ni foofu lay dëkk. moom mu continuer des fa. léegi da doon yéeg nag far chuté. daanu ndeysaan ci ndox ma. daa koy poye. naa dafa kii di yàlla waxoon foofu lay faatu. yàlla waxoon foofu lay faatu. parce que xam nga wax dëgg yàlla loolu risque la dëkk yow donc sa njaboot dem dëkk feneen soit disant da ngay sàmm kër gi amatoo bonheur quoi. trop ndeysaan ñu ko yàlla yëwam. amiin Allah. yëpp te yéen ñi jiite askan wi. moom la askan waa ngi ci seen loxo. alalu askan wi ñëpp bokk. ci ngeen di tëdd ci ngeen di lekk ci ngeen di naan ci ngeen di dawal oto ci ngeen di am essence ci ngeen di am roppalaan ci la ñu leen jëlee en charge. ay waay bàyyi leen xel yéen tam ñu ngeen jiite. am leen yërmaane ci ñoom baax na. doy na waar dëkk bi métti na daal métti. billaahi wallaahi dafa métti. cey yàlla. fu métti. cey yàlla suñu borom. en tout cas métti na de. métti na. billaahi. doy na waar lool. nee la sàmm rek. amiin. cey ñu ñuy gestu. Abou Sine maa ngi lay ziar bu baax Sine. doy na waar de. cey yàlla. doy na waar de. dëgg yàlla de. xoolal kii fi nekk ni ay njabootam bu ñu leen di annoncé ni leen seen wayjur dem na. te yow xamoo ci yenn condition la dem. nga xool moom ba mu daanoo ca ndox ma amul ku ko yëkkati. ban jafe-jafe la dund. wallaay benn dëkkandoo rek moo ko seetlu. dem génne ko fekk c'était trop tard. loolu tamit dafa metti di faatu say njaboot sax taxawuñ la. allahu akbar. génne wuñ la. allahu akbar. ay dëkkandoo ñoo génne la. metti na de. metti na kay. ku sa ñoon boo koy def sa kanamu njaboot nga koy defee ñu suturaal la. wallaahi. waaw kii wax na lu am solo de Alaaji. population bi ñu leen di initier au premier soin. c'est vrai. c'est vrai. c'est vrai. lu am solo la. dégg nga kii nee na borom fas bi waa ji doon wax léegi nii xam nga fas tama laaj dee na fa. waaw nee na ci TikTok bi lañ ko doon defaree lay am ket. ah oui. nu mujjee mat am na ñu ko fas. kii moom benn xale la taalibe. Adi Kande. sëriñ ba ma nga tudd Thierno Seydou Dia. ngi dëkk nag Cité Jonxom. ci ginnaaw mbaar mi ci booru mbaar mi foofu ci jàkka ji. xale bi nag dafa réer képp koo xam ne gis na ko daal na ko yóbbu foofu Cité Jonxom rek. wala mu indi ko fii nii Zik FM laajte Mamadou Fofana. waaw kay borom Cité Jonxom. waaye déet waaye xale bu mu réer waaye. Awa Sow. kay dafa fàtte ay pièces am ci benn taxi Serigne Assane la jóge
doon dem clinique notaire. waaw képp koo xam ne nag gis na ko daal na woote ci 77 219 11 72. cay waay jëlee. jamonoy pax yeeg ndox yi sax jamonoy téye xale la. fan yii ñaata xale lañ fii wax ne dugg nañ ci pax lap ci ndox. Alaaji groupe Paradise ñu ngi lay nuyu. waa Aljanna nga fële ca Wàqanaan waa Aljanna kay. waaw Aljanna maa ngi leen di nuyu dee. waaw ñooñu daal ñu nga seen groupe bi de neex na waaw ñu ngi waajal nag 18 safar ji. 18 safar waaw. waajal safar ji ñu ngi waajal safar ji bu baax. waaw safar gi de moom fu waay nekk yaa ngi koy waajal. Ibrahima Gumbala Expresso ñu ngi koy nuyu bu baax safar gi ndey Alaaji. waaw. safar gi day sant yàlla la. sant yàlla la. su sant la de. fu waay nekk yaa ngi koy waajal. waaw. te fu ay ne it Alaaji it mën nga ko faa màggal. nga ko faa màggal sant yàlla la ñu nekk Amérique. waaw te yàlla dogal amaguñu kayit wala amuñu yenn moyen pour ñëw yu ñu mën a ñëwee. sëñ bi nee na foofee ngeen nekk ca Amérique. màggal leen ko. waaw kay waay. ngeen santale ko borom bi. wallaahi. ganaar ba ci gileem. ñi nekk fii ci Ndakaaru Njaay jël joob Alaaji. te dëgg-dëgg fa yàlla niñ daan demee Touba ànd ak riir ak mbégteeg xéwal lool te ren daal mbir mi am nu mu demee. Alaaji daal nañ toog suñu kër. rek waaw ganaar ba ca gileem. loolu de la wax. ña mën a dem. te ami mooy nañ takk jóg. takk jóg laa Touba jaa ngi nii yoonu Mbuur baa ngi nii yoonu Kébémer baa ngi. dégg nga loolu Alaaji. waaw Touba moom fi mu ne nii moom ñetti yoon a ngi nii ubbeeku moom. te kuy dem ak yoon original bi Bawol. waaw bi aw xombal xombal ak Bambey. original bi. te kuy dem bul xeeb pom. bul xeeb banaana. bul xeeb banaana bul xeeb mango. bul xeeb kilo suukar. bul xeeb dara. kuy dem yóbbaaleel dara. sëñ Gana Messere dee la. bañ a yóbbu loxoy kese. sëñ Gana Messere dee la. waaw ngay dem màggali tàngal mante fraise sax yóbbaale woo. baaxul mais yóbbul rek. yóbbul bul xeeb dara. loo mani la fa ngay dal daal moom. yóbbul Alaaji. pot suukar bu ndaw bii bu ko xeeb. gis nga saako xorom yii nii. waaw bu ko xeeb ñu kii gàddul boo demee ba ca waañ wa rek. waaw nga teg sànni ko fa. voilà ne man lii laa indaale ni bernde. loxoy kese daal nañ ko def ci xéewal yi nit ñi xéewlu. waaw kay rek. dégg nga waa Gandhi moom daa ñibbisi na moom. koo xam ne sa doole yi jógee ne Amérique ñu fi pour màggal si de. waaw ñetti kilo suukar. ñetti kilo suukar. la atal. def ko ca rek. waaw lu sa doole attan rek. waaw kay. yow daal defal rek. tàngal mante fraise sax baax na. yow daal defal rek xam nga Touba ji nga préparé ka at. mu ne non Jibi Njaay yore lu ma 300000 ñëw lu ci 20 yére. waaw dem ci kër ga ngay dal toog di lekk ka naan rek ak di solo ko sumee. waaw déedéet te jàppale woon dara ci 300000. yooyu Jibi Njaay. dangaa sonn di màggali woo. Doudou Bana Njaay waaw GLB dafa fàtte permis de conduire am koo gis na nga woote ci 77 648 77 78 dama ne. Alaaji. nañ ciy jàpp. réew mi nag tàmm réew mi nag tàmm nañu lenn. ku la ñëwee du la jàppale du la dimbali. yooyu bu ko xool. déedéet. yow bul xool ne Alaaji. ki am na soxna moomi Kebe bu Alaaji Njuga Kebe laay dal ca Touba. non kooku de moom. mën na dara mën na ko déedéet Alaaji. même warga ak suukar sax. yóbbaaleel. parce que kër ga macha allah la muy yaatu la ataaya ji di am yëpp Alaaji. day am ay toog comme Ahmed Aïdara ak ñoom Mansour ñuy ànd nii. ngeen génnee seen warga ak suukar. yow xamal ni sax la ngay yóbbu kenn du ko sànni. lay fekk sànni wuñ ko rek mooy am na njëriñ. déedéet kenn xeeb dara dëkk bi moo metti jamono ji. wuy ma maay ba dañuy lekk ba ci yàgg mu ne ma. waaye dolli ma ci kii pompiteer jooju du delluwaat ci saako bi. wax dëgg du delluwaat de. waaye ceeb bi bu leen ko fi bàyyi muy des waaye simeer yéen tamit ceeb bi kenn du ko delloowaat ca saako ba. waaw. dégg nga loolu doo fa yóbbu bernde Alaaji. mukk ba yéen ko indiwaat ko. mukk. waaw. moom daal nañ ko doxalee noonu rek. loo leen mën yóbbu leen. waaw kay. waaw. voilà bu leen xeeb dara daal kenn xeeb dara daal. jërëjëf Dieng ñi dem itam. waaw. ñi dem itam Alaaji. waaw. ku mën a joxe oto joxeel oto. waaw kay. ku mën a able oto abele oto. waaw xorom la ca. ñi am oto ku leen mën a jox bon d'essence jox leen bon d'essence. dëgg la. yéen ñi kii itam man daa am koo xam ne daaw def ma bon d'essence bu fees del la ma jox. plein ba noppi teg ci ñaar fukki junni ni ma màggalal. déet Alaaji nag sa safar daaw baax na. Jéey Njaay sa doom ji de seen safar gaa ngi nii dimanche bi di ñëw nii. waa Daaru Salaam waaw ak ñoom Pape Bey. safar ji moom il faut nga safaru Pape Bey bi de moom Jibi Jaañ itam sama jabaat bi safaram defi naa alxames. Jibi Njaay moo baara. Jibi Jaañ sama mécanicien. Jibi Jaañ moo baara. déedéet. Youssou Ndour di way. déedéet Jibi Jaañ moo baara sama jabaat Caaroy Azur Sips. waaw nu mu tudd Caaroy Sips Jibi Jaañ. ak tamit Jibi Jaañ la moo baara. Jibi Jaañ moo baara la Alaaji day daw rek waaye benn la boo demee. Jibi Jaañ mu Cees. xaw ma di. am na kaw yoon de Jibi Jaañ moom baara. si jële bu rafet. waaw. Jibi Jaañ oyu ma la ci ndey oyu ma la ci bàyyi. Alaaji nag da ngaa ci jikko laa la way. Alaaji nag da ngaa cosaan de. moom baara album boobu bi mu nekkee ci digg ndëndëm. te du mooy jële bu ñuul. waaw bi mu nekkee ci digg ndëndëm boobu Cees laa nekk maa ngi jàng Cees boobu.
ah yow tamit Alaaji. way boobu na du xeebi de. sama way boobu du xeebi. mais Alaaji mbaa daaw ngeen daal dem di taaruxaan. ah bien sûr. waaye li yow. ah ndaw laa woon nag. ndaw laa woon de wax dëgg yàlla ma doon dem cinéma. ma doon dem sa doom yaa ngi lay déglu. dama doon dem kii. yemal foofu. Seka. benn jour. benn police dàq na ma jógee cinéma mu ni ma taxawal yow ñaari police. Alaaji bàyyi li ngeen ma taxaw ni leen bu leen sonal seen bopp. mënul leen maa jàpp. Alaaji garaawul bàyyi yaa ngi ñëw ba dese ma 1 mètre ma départ. tëb miiru jàkka ji tëbaat miiru jàkka ji. waaw bi nga nekkee gone nag dégg naa da ngaa mënoon tëb. damaa mënoon tëb bëri woon doole. ñu ngi woon sport dëkk ca kaw ga. ñu xëyee tool 7 heures la ñuy xëy ba 13 heures ñu wàcc. sama góor ga ndeysaan 15 heures mu ni acca jógaat leen. ñu nekk ci tool ba 19 heures. Aminata Bousso nga xëyee ci noonu juddoo ci noonu ba am 20 ans. depuis Paris Alaaji bàyyi noonu garaawul. da ngay bëri doole. amul problème Aminata Bousso Alaaji Paris la ne. Aminata Bousso Tantaay Olimata Diallo waaw kay golf fidèle auditrice su tës la ca France. waaw kay jërëjëf waay maman Ngenaar. jërëjëf waay jërëjëf safar jàngi gaa yaa ngi yónnee ay safar di safar ji kañ la dimanche la moom tamit ah yaa Pa Bee Pa Fall yéen a bokkale di. Alaaji nañ wàcc. Daaru Xaan Alaaji nañ ñibbi. ah lan la. nañ ñibbi. non des na. non des na tuuti waaw tey moom. damaa bëggoon ñu teel a ñibbi mais des na tuuti. Njànku Jaw programme waalo yi lanati la sax jox ma liiral la ko bindal ma ko. boobu de jar naa liir moom. kenn du ko fi liir sama mbokk yooyu. kenn du ko fi liir. affaire bi samedi la. fan la waalo yi moom vraiment dañoo. ah waaw waalo yi rek. laaj bàyyi li ngay wax. yëpp ñu ngi ñuy déglu la. am naa ñaari jabar waalo. arrêt 64 doy waar rek. waa ñoo lànk tamit ñoom Mourtada Seck Alaaji ñoo lànk dañuy manifester vendredi. voilà ci dundu gu seer geeg yooyu. waaw incha allah rabbi gis nañu tamit. communiqué bi waaw ñooñu day moom. waaye day boo bëggee dégg dëgg moom. man daal maa ngi ci yéen. waaw dundu gu seer gi daal xam naa ni daal dundu gu seer gi moom. dundu gu seer gi de kenn du ko woote laa lay wax nii ba noppi te du ñëw wu si. walla yàlla xam na ko. waaw. Ibnu maa ngi lay siyaar takku jóg. waaw saraxu papa yi Balla Gaye bi nag tey la. waaw tey lañ koy saraxal Baye Dubalees waaw. yàlla na ko yàlla xare àjjana. amiin yaa rabbal xare ko ci àjjana yu gën a kawe. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw vraiment keroog moom premier jour yi denc bi ña nga foon. waaw nag ñoom Aziz Ndiaye Aline Diaw géej waay gépp fa daj Alaaji Malick Gakou. walaay ndeysaan. waaw vraiment Pape Mama. ndeysaan waaw Baara Gueye Clean Oil ñu koy sant di ko gërëm. mu limee rek naa juum. ñi nga xam ne ñoo fa teewoon yëpp ak ñi nga xam ne tamit maanaam Seexu waa Fass yi itam ñëwoon nañ Gris Bordeaux Bombardier gis nañ ko Eumeu Sène. Alaaji wolof nee na. ku dee mbooloo mi day suuli bëri. yaa baax. waaye boo deewee say jaal duun. ñi nga bàyyee baax. ñi la topp bu ñu bëree sam njaal duun. dangaa baax bàyyi fi ay doom yu baax. yàlla ñu ko yàlla defal. amiin gannaaw Talla Sall maa ngi koy siyaar di ko nuyu ak Talla Sène borom Espagne ndeysaan amiin waay amiin. man leçon bi ma gën a retenir ci Père Doubalès. Amin Laay Malika. mooy bi ma retenir woon ci tubaabu joor. xale léegi dañu bëgg a faire star. paa bi ñun ñëpp bi ñu koy xam. dañu ko xam mu nekk chauffeur minicar. mooy liggéey naa ci fi sama doole tolloon ba noppi damay continuer di liggéey nekk jàmbaar c'est-à-dire que mooy da nga xam ne kii kaw ga lañ ko yaree. ndax amul complexe. voilà déggoo ma de. wallaahi li ma télé di laaj dama leen ne xanaa déggoo leen li ma wax tey Sen TV ak Zik FM comme ni nga ko waxee noonu. waaw. jur ay doom yoo xam ni xëy na yàlla ubbi na leen. ñoom Balla Gaye am nañu tur. samp nañ seeni kër. dégg nga. am na ñu ñuy suturlu. dégg nga loolu ala yor seeni soxna. maanaam li olof di faral li nit ñi di faral di wax naan maanaam yàlla seetaanu leen. waaw. waaye malgré loolu may leen tur tamit. waaw ñenn ñi di leen wooye ay star. waaw taxul ñu cokkal de. sa xilaaf. xanaa feneen lañ koy defee waaye du ci kanamu lees. dañuy toog bu góor gi di ñëw alaaji. da ngay gis ni loos yi day wàccee ñun ñi nga xam ne nii sax ay waxtaankat lañ si rek. ñun ñëpp loos yi day wàcc. wallaahi. te loolu moo jafe. te loolu nag la borom kër gu nekk alaaji war a ñaan. waaw borom kër gu ne. war nga ñaan kilifteef gi autorité gi. alaaji nga am ko. loolu nag yarga la dès le bas âge. bi ko lay nekkee xale. ñu respecté la wég la bëgg la te bañ laa ragal. wallaahi. kenn bañ a respecté ñoom seen baay ba da ngay jàpp ne sax ñii xanaa dañoo xaw a ragal. wallaahi. wallaahi. alaaji kon yàlla na yàlla dolli jàmm ci biir réew. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla jàppale. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla na taxaw. amiin yaa rabbal aalamiin. te daa nga ji yàlla na yokk. amiin yàlla na ñu yàlla lafal cat. lax ñu fu yàq yeggul mosul ci seytaane. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw ak balaa.
ak musiba te mbas mi it jóge fi amiin yaa rabbal ñuy fàtte di ko ñaan de ñi ñuy jiitu yàlla na leen yàlla xare àjjana ñi feebar yi yàlla na yàlla fëgg seenu bopp amiin yaa rabbal aalamiin waaw nga dama sonn fii te ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee ñi sëy te amuñu doom muy góor di jigéen yàlla na leen yàlla xéwal ay amiin yaa rabbal aalamiin waaw kay waay suñu ànd bi yàlla na gën a ratax yàlla amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal dem suñu technicien bi nga xam ne kenn du moom di Alaaji Simeer Diop coow li yow waaw kay waay waaw kay waay voilà Alaaji Simeer Diop kon moo nekkoon ci xarale gi Mantoulaye Thioub Ndoye mi nga xam ne moom day wër fan la ay baayam di ne moo ëppal bay bëgg a dee jënd seen néegi yàq seen lal yi tàppana ak fi noox ci seen baax na min màkka min mi nenantul mën a war a ana kan la dendal setu ko tedd ki borom maamu barrière koor ba ci bi fee daa fonki waaye fee daa noox de bandi Hachim bandi Khourey Serif Ahmed Aïdara Karaar monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii di leen jox ko dig daje suba inshallah Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 dièse moo leen doon may seen émission Teuss Jollof Chicken ginaar yu safte neex moo leen doon may seen émission Teuss Kosiel di kuréel bi nguuru Sénégal jox ndigal ngir saytu installation yi ndax ñu mën a wàññi accident yi te sàmm njaboot gi sàmm suñu alal moo leen doon may seen émission